asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax rek yow mi nekk gën si seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax kay man di recevoir suñu ay yeneeni vidéo tey nag dañ lay indilaat beneen astuce yi nga xamante ne si ne yéen a utiliser WhatsApp te am ay nit ñu xamante ne dañ lay sonal trop ak envoyé des messages te bëggoo leen a bloqué te bëggoo lire seen message naka ngay def ba def lu xamante ne si ne chaîne yi message ñoom dootuñu la déranger te doo leen bloqué doo leen def dara loolu nag soo ko bëggee dañuy topp si vidéo bi début à la fin ñu wan la naka ngay def pour loolu day dem suñu WhatsApp nii suñu cliquer suñu WhatsApp moo nekk nii léegi dañu xool suñu benn numéro fa cherché par exemple suñu numéro bii nii moom lañ koy bëgg a def léegi kii def nañu faral souvent di ñu envoyé message yu bari te bëgguñu koo bloqué te bëgguñoo lire ay message am boobaa léegi boo ñëwee ba si numéro bi da ngay def appilon nii si kaw numéro bi soo defee appilon nga ñëw fii nga silencier ko boo ba si silencier fan ngay ñëw da ngay ñëw fii toujours ngay ñëw nga cliquer toujours affiché nga daal di cliquer nii boo defee toujours nii silencier nañ ko boo xoolee numéro bi moo nekk nii silencier nañ ko après boo defee loolu pare da ngay ñëw nga defaat si appilon soo defee appilon nga ñëw nii si icône bi nii nga def ko archive léegi boo xoolee archive nañ ko quoi boo xoolee fii si suuf lay nekk pour lii nag muy ñëw nii si suuf boo ñëw nga cliquer nii si kaw da ngay ñëwaat nii si trois tombes bi nii à droite si kaw nga cliquer si boo cliquer si trois tombes noonu à kaw dina la indi fii si kaw paramètre des archives nga cliquer foofu boo cliquer foofu lii nii boo ñëwee da ngay fekk mu activé wu mais ñu activé ko ñu wan la soo ko activé gis nga ñu wàcce ni ñu dugaat ni boo ko activé boo xoolee archive yi day nekk nii si kaw boobaa message bi mën nañ ñëw wala dara di la déranger mais da ngay ñëw nga cliquer si nii nga ñëw si trois tombes bi nii ak kaw nga ñëw paramètre de archive nga cliquer foofu boo cliquer nga désactiver ko boo ko désactiver moom dootul ay message sam dootoo ko lire te en plus dootu la déranger ti boo xoolee archive fii lay nekk si suuf mën naa ne fii ba sa WhatsApp di jeex wala boo fi ñëwaatul doo mas a gis ay message sam voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na di la wax peut-être rek yéen ñi seetaan vidéo bi wala yéen ñi tombé si seet bi daay gën ngeen si ñu leen ñaan ngeen abonné te ngeen ñi amee like vidéo yu baax ndax moo ñuy gën a may doole si YouTube bi waaw di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.